c'est ça. acharnement am na ci kam. voilà am na yoo xam ne dafa ëpp dëkk boo xam ne tey jii oto bu rafet soo ko yoree ñu ni franc-maçon ko soo yomb na daal. en tout cas daal li ñu wax ci éthique yi ñoom journalistes yi ñoom Ndiaye koy wax éthique ak déontologie neex na moo wax ni site en ligne nga wala loo mënti doon. article boo bind balaa nga ci teg kenn bu dee article bu góor la teg ci sa baay ba noppi bu dee daa jàll nga soog ko jàllale bu dee bu jigéen la nga teg ci man dama yaakaar ni parfois dañuy fàtte ñoom yooyu ñu leen jàngal ci école yi ci base bi site yi bariwul ci site internet yi bariwul ay journaliste ay doomi réew mi bàyyi xel ni am nañu ndey am nañu bàyyi am nañu muy ñun ñëpp nag ñun ñëpp parfois ñu acharné wu sa kaw ba yow mën nga ko yow attan nga ko mais sa famille sa soxna say doom sa yaay attanuñu loolu quand même nañu bàyyi xel ci nit ñi. tooñ daal moo baaxul góor doo ko topp boobu ba tey muy weddi nga topp ko muy weddi bu keneen bu fekkee keneen sax moo def dara nga jël ko sibbi ko loolu c'est trop. nga ni man de li ma ciy wax mooy ak lu mënoon di xew. mënoon nañoo bàyyi bokk au moins ba weer yi bàyyam dellu si. dafa métti au moins c'est-à-dire dafa métti mu defam mu bañ a def. xaw ma. musikam mu jub toppatoo ma ko. mais li ma la mën a wax daal mooy nit ku nekk. dafa am koo koy ruse. waroon nañoo bàyyi au moins ba weer yi bàyyam génne woon àdduna. dellu si waat sax. ba xaw a miis ci xolam. après yeneen yu ñuy wax wala yu ñu koy bindal ba yu muy weddi. tooñ daal moo baax tooñ. mais bàyyiwuñu woon bàyyam nag bi bàyyam day nekk en vie. c'est ça d'accord mais aussi nit ku ne dafa am. tooñ moo baaxul Ndiaye. après Ndiaye moom amoon na ay avertissement yu mu doon jot parce que amoon na ay articles yu ñu doon bind que ni dafa def affaire am boolewu ci site internet yeeg kii bi bu ñu paree lu mu dégg rek na xam ne ñun la. loolu avertiroon nañu ko ci loolu. avant concert am avec li acharnement la li def loolu tooñ la site yi yenn site yi. ah bon amoon na ay message yu doon rëcc di génn def na yëfam boolewuñu ci bu paree dina xam ni lépp dëgg la avertiroon nañ ko mais quand même fi ñu yegg moo sori mënoon nañ ko tooñ ci leneen bu dee moom la sa personne moom lijjantiwu leen mais dem ba laal ay famille wam laal ay doomam parce que nit koo fekk laal avenir am laal doomam wala nga laal soxnaam wala yooyu tamit c'est trop ba pare ñiy commenter duñu comprendre parfois ay règlement de compte am na ci de tooñ daal tooñ si tooñ Sénégal moom dafa neex waaye comme yegg na ci yoon da ngay xool Ndiaye xibaar daal soo koy génn na wér te wóor tooñ baaxul xibaar yu wér te wóor loolu wóorul bu ca wax loo xamul dara neel xawma ca dara su la wóoree te leer ngay doon joxkatu xibaar joxe ko mu wér mu doon xibaar wu wér te wóor nga xam ne kenn du ko mën a weddi waaye nag topp Ndiaye ba mu Ndiaye lii abaa lii ndoy ba lii ba kañ. waaye dañ naan promotion lii ngay def promotion la ngay def yow mi ñu koy jiiñ ne yaa koy def nangu woo wax seen tur na defee seen promotion te heure bu ñu la ko waxee nga weddi ko ba pare ñi nga xam ne ñooy def promotion bi mooy ñi nga xam ne ñun drapeau bi mosuñu koo xam ñun ay lobby yooyu mosuñu ko ñun yëpp xam nañ ko ci presse bi lañ ko xamee. Donc quand même il faut ñu arrêter loolu suñu ay doom tox di xool nga leen di wan drapeau yi di leen wax seeni tur di leen wax ñi ci bokk fii leen ci bokkee nii leen ci mais communication boobu ngay doxal xale yi di ko yëg yow yaa def promotion bi quand même ki nga koy jiiñ nanguwul wax seen tur nangu weddi na ni bokk ci tey bokk mais nit luñ koy gëmee luñ koy gëmee. ay wax doxoo ba fekk ko ci acte mu wax weddi ne bokkuma ci lii ngeen ni kon. lii lañ ca xam xamu ko ci am na tooñ quand même. lañ ca xam xamu ko ci. am na tooñ Ndiaye. ñu doxantuwaat Libi. ayca Ndiaye dafa mel ni dangaa demoon Libi. Faramaren yëngu na yaa fi aalu nii. kuñ laal Ndiaye kuñ fi laal. non man moom ak ku mënti doon man ku mënti doon acharnement bi dafa ëpp. ci côté boobu dafa ëpp trop wax dëgg yàlla. ku ci nekk da ngay protéger sa voilà c'est ça non man moom voilà man moom. balaa ngay bind dara ci nit am na seen kër wala xew na fa da nga koy suturaal nëbbal ko mais ku ci. doy na waar. daa métti man moom amul xarit amul nii man moom xibaar bu wér te wóor daal loolu wóorul bu ko wax man foofu laa taxaw. dëgg la de. man de xaw ma li xew may xam naa daal. waaw nañ ko ruuse bàyyi tooñ tooñ daal baaxul. loolu daal laa leen. après Ndiaye koy jiiñ muy weddi. waaw kooku xamal ni loo ko jiiñaat mën nga koo tooñ. Ndiaye oui ñu doxantuwaat Libi ndaw sax. dégg naa waaw.